مالك الحق المبين شيخ إبراهيم كوريا كوجيندي Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. bismillah barke Cheikh Fall illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله السلام عليكم سامبك طالبي ñu waxtaan ci li nu fi indi ci pak bu tedd bi muy turu yàlla wi nga xam ne moo ñu boole ñun ñi waxtaan wi nag weesuwul ñu ci soññante rek ñun ñëpp ñu ci soññante ci nit ñu ci yare ñu ngi leen ci soñ di ci soññ suñu bopp di ci soññ képp ku ñuy déggit nag soññante bi nag paasewut ne ca te ànd ci akub yar ak i teggin waaw loolu rek mooy soññee gi nan ci ne te ànd ci akub yar ak i teggin kenn ku ci ne ka ci sa jëwriñ nga jox ko cër ndax mooy yoon wi ndax loola fi newoon moom lañ topp ba agsi fii këm mën a doon rek da nga cee topp da nga am jëwriñ joo xam ne moom ngay topp te tur yàlla wi kat li ci ne daa doy waar ndax man sama jenn jëwriñ ku ñuy wax Baye Badara Combaan nga xam ne moo daa aw Baye Jibi Juuf nee na ma de te Saam Fall Matar ma ne ko Fall mu ne ma sëñ Cheikh Fall de nee na leen Badara tur yàlla wi na ngeen ko fonk ndax tur yàlla wi saa yéen koy wax man fi ma ne damay jàll yéen fi ma newoon fi ngeen di ñëw yéen tuddukati yàlla yi kon fonk leen ko ma bëgg nag ñun àgg googu ñun dama bëgg ñun ñu bokk ci ñooñuy àgg kon nañ ko fonk te ànd ceeku yar ak i teggin loolu rek laa leen di digal di ko digal sama bopp it nag ñun ñëpp dañuy bokk soñante ci rek ndax moo nu boole ñun tur yàlla nu boole ñun kon li nu boole war nañ koo xam te jàpp ko te fonk ko baax a baax a baax a baax te ànd ci akub yar ak i teggin te gën koo téye nag gën ko téye bu baax a baax yéen ñi ma toogal ñu bokk tur yàlla wi nga xam ne moo ñu boole kenn ku ci ne ci yéen ñi ba ngeen di nekk ci tur yàlla wi seeni at àggagutoon fii baye boo man ne daanaka tur yàlla da ngeen cee ne ba màgge ci nii ci seen deret la ne kon yéen ñu ci war a góorgóorlu ngeen ndax ci seen deret la ne mbir nag boo ca nekk ci ba mu nekk ci sa deret loo war a téye la ndax ci yow la bokk léegi yàlla nañu ci sëriñ bi defal nag tawféex barki Borom Tuubaa darajay Maam Cheikh Fall mi nga xam ne moom mooy sunu jëwriñ ci tur yàlla yi jërëjëf. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi tuub bu baax ci kàddu gi ni yëkkati ci sunu kanamu jëwriñ ji daane kàddoom léegi di sëñ Matar Kenn nga xam ne moo ñu nàmpatal ci tur yàlla wi. ñu ngi waxee nag ci kuréel gi nga xamante ni mooy kuréel général bi nga xam ni daayira bi nga xamante ni moo di xidmatu làmp ñoo ko aaye. féetewoo fii ci njaareem albuqatal mubaarak ñu aaye ko nag mu fas yéene am samedi bi ñu dëgmal incha allahu rabbi ñu ngi woo mbooleem tuddikat yàlla yi nekk njaareem yépp di ko dund ñu ñëw fii ci bunt kër sëñ Tuubaa gi ñu àndandoo fi tudd fi yàlla ñaanal jàmbaar ji nga xamante ni moo fi toogal sëñ Tuubaa di Cheikh Muntaqa al Bachir mu yàgg fi lool te wér naka noonu sëñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xamante ni moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall mate ko lool mu yàgg fi lool te wér ñu ngi sàkku nag képp koo xamante ni yàlla dogal na nga dégg suñu kàddu ñu ngi lay woo ca bis ba muy góor muy mag muy jigéen muy ndaw fii lay amee nag ci buntu kër sëñ Tuubaa gi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ñu ngi nuyu góor yàlla yëpp yu ñuy déglu dafa dañu ñuy dégg lii doon nuyoo bi it suñu kilifa Baye Matar Kenn mi nga xamante ni lépp luñ mën ba lu ñuy dox rek ci tur yàlla yu jëmam ji la. di nuyuwaale góor yàlla yëpp nag di leen yëgal rek di leen fàttali liñ bokk te mu war a law lool nag si njaareem muy tur yàlla wi saa borom def na nag def na benn at bu mu ñëwaat ñu ubbee ko kër gu mag
ñu yaatal ko nag lii lépp bëgg mbir mi gën a yaatu waa Njaareem xam nañ ko mën a fonkee xam nañ ko mën a warmaale kon woo nañ si ñëpp le 5 août mbirum Njaareem la mbirum Sénégal la te it fii la lépp xewee kon kuy ñëwit comme ni ko Baye Matar soññee su lay soññee ko nañ si booleeg yar ak teggin ndax yar ak teggin rek nga mën a jëriñoo kon ñi ngi ñaan saa borom dafa ñu si xéwal lépp luñ si wutit borom bi def ko nawetu naataange ba képp koo xamante ni def nga sa alal si suuf si rek borom bi barkeel ko. malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.